الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. وبعد، فإن من أسرار الصوم العظيمة أنه عبادة تعود على التحلي بالصبر، الصبر عن الشهوات وسيلة الشيطان إلى الإنسان، والصبر على الطاعة مهمة الخلق التي تكسبه السعادة والأجر العظيم، والصبر على البذل في سبيل الله الذي يورد إلى دائرة اللطف والرضوان. والصوم أيضا أيها الإخوة تدرب على مجاهدة النفس ومقاومتها، وهي التي تقوى بالشبع وتحاول معه السيطرة على بقية الجوارح لفرض سلطانها عليها. ففي الصوم إذن حماية الإنسان عن آفات النفس ونزغاتها الشيطانية، ولهذا وصفه النبي صلى الله عليه وآله وسلم بأنه جنة، فقال صلى الله عليه وآله وسلم: إنما الصوم جنة، فإذا كان أحدكم صائما فلا يرفث ولا يجهل، وإن امرؤ قاتله أو شاتمه فليقل إني صائم إني صائم. ñu ngi sant borom bu tedd bi subhaanahu wa taala di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mbokk yi, koor am na ay mbóot yu baree bari yu màgg yoo xam ne bokk na ca day tàmmal nit ki muñ mi nga xam ne ku mu nekkul ci yow rek doo mën a sottal dara. koor day tàmmal nit muñ, ndax ki woor lekkut naanut te lekk ak naan ne ci wetam, mu muñ ngir ragal yàlla, ngir bàyyi xel yàlla. boo liggéey leneen luñ ko tere lu ne, ni mu tàggate boppam ci lekk gi ak naan gi bàyyi ko, mën naa tàggat boppam noonu it ga ko ci bàyyi luñ ko tere. muñ bànneex mi nga xam ne ci la saytaane jaar ba dugg nit, muñ ci topp yàlla, ndigal yàlla lu metti metti rek nga muñ tegoo ko, ndax yàlla la ko digal, ndax mooy muhimma mi indi mbindee fi ci kaw suuf. te boo ca nekkee te rafetal ko, mu jural la ak texe, jural la tiyaaba ju màgg a màgg. koor it day tàggat nit ci nangoo joxe, li na ci dogloo aji woor, xemmem gi ko lislaam xemmem lu dana tàggat ci nga mën a jël sa alal di ko joxe ngir yool bu rëy boobu. loolu nag mën na laa tàggat bu mu ëllëgee foo gisee ko ajowoo ndimbal nga mën koo jox ndimbal. koor mbokk yi tàggatu la ci xeex ak bakkan ak jàmmaarloog moom. bakkan mi nga xam ne ngànnaayam mooy regg, moom lay jëfandikoo di song nit ñi, di jéem a not cër yi ci def ngir jaarale ko fi mu bëgg a jaar moom. kon koor kaaraangel nit la ci gàkki bakkan ak jax-jaxay seytaane yi nga xam ne mën na ko def lu ay safaan. moo taxoon yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam melal ko ne pakk la, luy aar nit la, luy fekk nit la. wax ne koor pakk la, bu kenn ci yéen wooree bu mu caaxaan, bu mu def lu defuwut, bu mu wax lu waxuwut. bu nit dikkee bëgg koo defloo lu defuwut wala bëgg koo waxloo lu waxuwut, na ko wax ne man damaa woor. mbokk yi, koor ñi ngi dëgmal nag fukki fan yu mujj yi, muy as-sulus al axir. mën nañoo jàpp ne mooy li gën a màgg ci koor, bis yëpp màgg, waaye rawatina fukki fan yi ñu dëgmal nag mu war a tàmbali tey jii bu jant soxee. bis yu màgg la, yu rëy lool fa suñu borom. yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon ko xel lool, daan ko jagleel sax ay jëf. bokk na ci bu masaana ñëw day sori waa këram, du ci yam waaye daf leen di yee ñoom itam bu guddee ñu jóg di jaamu yàlla, ndax yiw wi ci nekk la bëgg ñu am ko. bu koor masaana ñëw ba agsi ci fukki fan, ñaari fukki fan yi jiitu, dana dundal guddi gi jaamu yàlla, di nelaw, waaye nag dana jaamu yàlla, dana nelaw. waaye su agsee nag ci fukki fan yu mujj yi, moom day nelaw lépp, daanaka mbaa lam cay bàyyi tuuti lay doon. day julli guddi gépp, waaye bu cay nelaw tuuti lay doon, mbaa sax du ci nelaw. kon ñaar fukki fan yu njëkk yi moom dana julli, dana nelaw, waaye fukki fan yu mujj yi ne daanaka du nelaw, lépp da koy jaamu yàlla. kon fonk fukki fan yooyu ndax màggaayam. daan na ko li i'tikaafit, muy dem ci jàkk ja di julli, di jàng alxuraan, di zikkar, di fàttaliku yàlla, di ko jéggulu ngir sellal, gën a sellal bakkanam ak gën a yéeg ci maqaama yu kawee. di sunna su màgg soo xam ne Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim fonkoon na ko lool. xamoon nañ ci moom ne fukki fan yi mujj yëpp da ko daan i'tikaaf. naka noonu borom béréb bii Cheikh Mamadou Mourtada radiyallahu anhu bokk na ci ñi gënoon a dundal sunna suusu, i'tikaaf fukki fan yi mujj ci weer Ramadan. jaamu yàlla gu am solo la. soxna Aysa nee na yonent bi alayhi salaam bu fukki fan yi mujj ci Ramadan mosaana ñëw, day beru waa këram, dundal guddi gépp,
yeewaa këram ñu koy dundal. wax na it ne daan na farlu ci fukki fan yi mujj ci ramadaan farlu goo xam daaw ko def ci yeneen fan yi waxee ne dafa daan i'tikaaf fukki fan yi mujj yi ci ramadaan ba ni ko yàlla moom mosu ko bàyyi. loolu lépp nag daan sàkku guddig laylatul qadr gi nga xam ne ci fukki fan yu mujj yii lañ ko yaakaare rawatina ci guddi yu tool yi nga xam ne mi ngi tàmbulee ci guddi gi ñu jëm di guddi gaaw mu ñaar fukkeelu guddi benn ñaar fukkeelu guddi ak ñett ñaar fukkeelu guddi ak juróom ñaar fukkeelu guddi ak juróom ñaar ñaar fukkeelu guddi ak juróom ñeent guddi yëpp lañ bëgg koo ci dàkk waxuñu rek nga dàkk ko ci genn bàyyi jees waaye ku ñëw dàkk ko ci ndax xam ne gii la yitteelu li yitteel mooy mu leer na la ne jaamu nga yàlla ci guddi googu te boo fonkee fukki guddi yëpp rawatina yu tool yi leer na la ne mu daje nga ak moom te loolu li am solo mooy ku daje ak moom nag jaamu ci yàlla mel ne jaamu yàlla juróom ñett fukki at ak ñett yu tegal ndax guddi la goo xam ne moo gën junni weer te junni weer juróom ñett fukki at la ak ñett ak lu teg kon jamono ju passé bu baax ñi ni mbokk yi kum yàlla taw fii xam nga daje ak moom nga nang ci ñaan yàlla ak njégal ndax jaam bi bu ko yàlla jégalee rek lépp mën naa jag lu koy gàllankoor mooy ay bakkaar yu bari su yàlla jéggalee sa bakkaar faral la ko foo bëgg àgg ci mbaax mën nga fa àgg moo taxoon soxna Aïcha ba mu ne yonentu islam su ma daje woon ak laylatul qadr nan laa ciy def mu ne ko na nga wax yow sama borom ku mën a jéggale yàlla nga ma jéggal allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ñaan googu kon nañ koy fonk ci fukki fan yi ci guddi yëpp rawatina guddi yu tool yi yàlla na yàlla dimbali bañ mën a tënku ci ndigalam yi alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina istafa وبعد فاعلموا أيها الإخوة أننا مقبلون على العشر الأواخر من شهر رمضان المبارك وهي الثلث الذي كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يخصه بعدة أعمال منها شد مئزره ومنها إيقاظ أهله شفقة بهم ورحمة لهم حتى لا يفوتهم خير هذه الليالي العظيمة ومنها إحياء ليله بالعبادة فإنه صلى الله عليه وآله وسلم كان يقوم في رمضان وينام حتى إذا دخلت العشر الأواخر أحيا الليل كله أو جله ومنها الاعتكاف وهو لزوم المسجد للعبادة وتفريغ القلب للتفكر والاعتبار ففي الصحيحين من حديث عائشة كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا دخلت العشر شد مئزره وأحيا ليلته وأيقظ أهله وكان صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر ما لا يجتهد في غيرها وكان صلى الله عليه وآله وسلم يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله وكان يفعل النبي صلى الله عليه وآله وسلم كل هذا التماسا لليلة القدر التي من قامها إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وهي التي من وفق لها وقامها كان كمن عبد الله أكثر من 83 عاما وهي الليلة التي كان النبي صلى الله عليه وسلم يحث الصحابة على التماسها حثا شديدا وقد أمر لمن وفق لها أن يقول فيها اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واسلك بنا نهج نجاح وفلاح واجذب قلوبنا لزهد وصلاح أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين فاستغفروه من كل ذنب وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم